سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم نونغي بالحق ñep tay balu haq ñep yalla nañu yalla boole jéggal di gëna fatali suñu bop di fatali mbolem ko xamne ki buñu ko fatalé mu fataliku nu gëna fab suñuy tank suñuy wax ak suñuy jëf ak suñu pass pass gën ko teunk ci taqwallah taqwallah kat mom la gaay yu bax yi defoon ab yóbbal na leen ko sunu borom subhanahu wa ta'ala sante won wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa mu wax ne ku am taqwallahi bu yagge ba yag yàlla dana ko xamal te ku yàlla xamal duutu fàtte wattaqullaha wa yuallimukumullah loolu lañ ci dal di dégg mooy kon nit ki amut ci aduna jotug ludul wëri fu lu bax nek bu démé ba ko fa féké ak bu ko fa fekkut yépp yéenem rafeton na su ko fa féké jarañu na su ko fa fekkutit jarañu na ndax xam na ne fofa njariñ nekku fa mu wuti fenaan tomb bi dañ koy teunk lenn ci li mbokk mi doon fàttali légui muy majalis majalis amna ñaari xaaj ëpp nako dañ ci tan ben rek tay amna luñ tuddé majalis wala majlis ta fek ñang ci jublu ko xamne mbolo ma dañ koy wër ku ne yor ab téré mu di leen tëralal mu ci gënoon a siiw ñu naan léegi mi ngi jàng majlis wala ma ngay jàng ca majlis ba du fii rek ñoo ko am yaatu na waaye bokk yi am na yeneen wala beneen boo xam ne tuddeetuñ ko majlis waaye xadara rek lañ ko tudde moo gën a yaatu nag ndax xadara pays ku ne dana fa yóbbu lu nekk ku ne dana fa dem lu ne dem fa bu fekkee bi ma dëkk wax la nag muy majlis boo xam ne dañuy wër ka fa nekk tax faa ñëw ñépp kum tëralal jàll ci keneen léeg-léeg mu boole ñaar ba ñett benn téere tëralal loolu leen ko seet ka leen ci raw mu toppal leen ko loolu bëree tut ci ñi ñuy fekk de rawati nag nekk ca ba bu waxtu julli jotee mu ne fojjat jiite mbooloo ma delluwaat ca lam nekkoon loolu bëree tut kon nit ñi nañ seet bu baax a baax seeni majalis fa ñuy dem ak ña ñuy toogal gannaaw soppiku na tudd xadara léegi mooy pays man sax xadara ba ma ko daan dégg ca mag ña pays suñu borom ba lañ ko tudde woon waaye am na ñu ko sàcc li muy xereñ am na ñu ko sàcc tudde ko xadara ñoom itam ñu fay dajale ku nekk ak ñu nekk ak lu nekk diina nag waaraate la ak yeete ki neex a waar nag mooy kuñ ni yeebam na jar la mag waxoon ne kañ ñu boolee loon daf ñoo jàngal bañ na ar mu yar no bañ na nër dolli nañ ca nag boo xam ne mën naa ànd ak ñoom ku jàng ba ne ar yaru ba ne nër faw mu yew ba ne jar ku yew nag moo neex a waar ndax dana am loolu du sañ dana xàmme lu muy ragal ak lu muy xeemeem ragal mbugalum suñu boroom ëllëg ak xeemeem payuk suñu boroom googu ëllëg suñu boroom nag àdduna ci majalis yooyu wala majlis ba nee na yéen ñi nga xam ne gëm ngeen yàlla ak li gëm yàlla di àndal lépp bu ngeen fa dematee ci ab majlis bu leen fa yóbbaale ak rëy bu leen fa yóbbaale xel mu gàtt bu leen fa yóbbaale it ka ngeen fay fekk fu mu leen joxoñ rek ngeen jëm fa déedéet waaye nag jox leen cër ña ngeen fa dajeel ba buñ ne la sëñ bi toppal ne tuuti bul ca teg baat buñ ne te nga jóg demee ne doonte nee nga ne xamaara bañ dale ko wax it bul ca teg baat bu dee
majlis la boo xam ne dañ fay joxe ay bind laa bëgg a wax nag yaa ayyuha alladina amanu ida qila lakum tafassaxu fi lmajlisi fafsaxu yafsaxi llahu lakum wa ida qila nshudu fanshudu yarfaci llahu alladina amanu minkum walladina utul ilma darajat kon ab jullit war naa yeew ba mën a tànn majalis yooyu nag bu weesoo bii ma jëkk a wax nga xam ne moom daara la dañ fay jàngale xam-xam di fa wan nit aw defiin wu koy dimbale ci jëflanteem ak digganteem ak moroomi jaamam ak digganteem ak boroomam fu mat di dem la boo fa masaan dem da nga fa fekk mag fekk fa ndaw da nga fa fekk ku bokk fu nekk sant wu ne daal laa bëgg a wax ak ku ne diwu ko jur ku nekk da nga ko fa fekk ñu bokk di fa taataan ci kenn walla ci ñenn ñoo xam ne la ñuy def ca ñoom du weesu nu nit kiy def ba jariñu ci àdduna ak njariñ loolu buy dem àllaaxira man ko faa dawal mu fekk ko fa bàyyi ko fi it ñu di ko màndaa gannaaw kon boog ku ci yàlla dimbale ba mu tàmbali caa am bu muy jariñoo na fexe ba saa bu fay jóge mu ngoor lu bari yóbbaale ko am na ay melokaan ku fi yóbbaale jikko joo xam ne gënut na ko bàyyi ci bunt bi te fas yéene jël ci jikko yee nekk ci jotaay boobee bu fekkee ka koy joxe mooy ka ko war a joxe te mat ku sëkk danaa ñëw ci xadara waaye jataay bu mel ni bii sallallahu alayhi wa sallam daan tooge ak mag ñi ko wuutu gannaawam moo ma tax di gën a wax di laaj ba xam mi ngi am ba tey waaw walla déet jataay boo xam ne dañu toog ba yàgg ñu ne waaw masala sàngam moom lu ci sariya wax tàmbalee laaj ba ca kaw loolu bu fekkee mi ngi am itam bëri wudde yóbbu fi barab masala di ko laaj duñ la may sànga wax dañ naan la ku nuyoo na dem ku nuyoo na gaaw topp ñeneen ñëw waaw ñeneen ñëw lu ñu fay def gannaaw kii moom gàkk na ci diine gàkk na ci ab jëflante bi diine santaane digganteem ak moroomi jàmmam fu muy gàggante ko bu dul foofa kon bokk majaalis yi mat nay teey bu baax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam de nee na woon ku gëm ne yàlla ku am la moo fi jiitu moo fi ñëpp dañuy dem bàyyi ko fi mu neefi te du fi jóge mukk jurul kenn juru ko nuréwut ak kenn dara saa boo defee ci sam xel mu rëy ba ne nii la war a mel loolu loo xam la loo peek la fi la tàmbalee yem fee du yàlla ku ko gëmee noonu gëm ne bis dina ñëw mu nat ji fi jaam ñi bu ko mbooloo dee ñëwal muy borom majlis ba kenn ku ci nekk na la yaatalal ay loxoom may la bëñ bu weex tàll xool la bët bu leer boo xam ne loo ko bëgg a laaj ci diine su fekkee nisug diine la mu mën la koo leeralal man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfahu kooku kañuy fekki moo tax muy wax waaye kay fekkee ji nag am na wàll moom itam mooy ne kott di déglu du def yitteem ci lu dul lam fay roote fas ko yéene yóbbu jariñoo ji ko ci ñi niy jariñoo am ndox liñ koy jariñoo naan tuuti la ca mu dundug nit ñoo ànd waaye da nga gis ku dem fi barab boo xam ne lii ma wax lañ fay joxe wala boog moom lañ fa war a joxe yitteem jëpp nekkul ci lu dul di filmer nit ñi moom jamono boobee koo koy wax moom la muy wax jëlu ko mi ngi seet ku mu war a cadré ci mbooloo mi ku mu war a jël ak ka topp ca moom ak ka yëkkati loxoom joxoñ ko boppam ngir bu génnee mu mën ko yeewi kooku ak dem ci yooyu majalis amul njariñ waaye bokkut sax ci mbañum rus dëgg-dëgg dem fi barab ñu fay joxe lu am njariñ loo xam ne njariñam adduna lay tàmbalee jëm àllaaxira yitteelu ko lu may ma ngay xool ku mu war a filmer wala ku mu war a foto kese mooy da nga koy gis sax ci yenn jotaay yu ñuy def ci ay jumaa wala ay muhaadaraat li ñu tuddee conférence di ca wax tomb yu am maana yoo xam ne
ñi ko xamoon da leen di fàttali ñi ko xamagutoon war caa jàng nga gis ko yërëb jukkeem di jàng kooku lu mu fa na wuti wala ñu woote foo xam ne déglu leen ñëpp yi déglu moom mu yërëb jukkeem di napp nga gis làmmiñu mi mel ne lu koy wax dara wala mel kurusam lu mu fa na wuti te moo toog këram foofa dañu fay joxe te ginnaaw yurit lu mu joxe na toog bañ a ñëw te bëggut a jël loolu sallallahu alayhi wa sallam ci njàngaleem mu yaatuma joxe na ci bind daa mat sëkk ba amul lenn lu ab jullit di soxla ku ko ca fàttali wala ku ko ca soññi te mënoo ca ne yonent bi nee na su fekkee sa gëstu xaw naa xóot tuuti yonent bi sallallahu alayhi wa sallam toog na bés di nekk nit ñi ñu gën a bari mu fas yéene tàmbalee wax ak ñoom am ku ko jox hadiya jaaro bu rafet yonent bi di ko niir ak a niiraat léeg-léeg mu takk ko tekki jubluwu ci sagal waa ji rek de ndax léeg-léeg nga jox fii nit loo xam ne dara ñoru ko ca waaye day sagal ko jox rek di ko wan ne ko bëgg na ko te bëggu ko loolu ak loolu du njulit dëgg-dëgg am na lu mu làq waaye moom du def mukk lu mu gëmul sallallahu alayhi wa sallam ba am ñoo xam ne wax nañ te dégg ko mu yëkkati ko mu tekki ko ci loxoom bu tedd ba yëkkati ko ne shagalani hada ankum ilayhi nazra wa ilaykum nazra li tax li diggu doon wax wala ñee lañ wax dégguma ko kat taman mi lañ bëggoon a waxal lii moo na dox sama diggante gi yéen daan ne ko wur foo xam ne wër nañ ko far mënuñu ko gis bokkut ak nit ñi yu bari ba mu ko nee wur kenn xamut fu mu dal ku ne bëggoon na koo jël barkeeloo ko waaye seet nañ seet xamuñu fu mu dali mu soog a jublu ci jataay ba kon boog ñi nga xam ne fu ñu dem la ñuy seen yitte mooy filmer photo wala koo xam ne ma ngay déyaate wala koo xam ne téléphone yaa ngay car it na xam ne jataay yenn yi dañ faa war a dem jariñoo ji fa waaye waruñu faa dem di fa wane wenn melokaan wu bokkut ak bañ fa santaane waaye bokk na ci it li moo tax moytu dëgg koo xam ne saa bu ñu fatoo ci jataay fataale la ca biir jataay ba te lu ñu fa waxtaane bu ñu génnee dégg ko te kat day joxe firi naan maa toog diw toog yaag diw toog ngeen di ñett diw ak diw toog ak yow muy ñett te ñett ñooñu kenn dégg ñaar ñi kenn déggu ko ci ñoom kañ ko dégg ci moom te néewuñ ko nanga ko déggal ñi ci des kooku nu mu tudd lu mat a bàyyi xel la rawatina nag kenn wurta photo nit wala nga di ko filmer te amoo ci ndigalam ndax jëmmi boppam ci moo ko moom dañ ko war a bàyyee day dem sax ba bàyyi ko ci àdduna faatu ñu tëral ko mën a ñaw te du tax kenn ñëpp sañ ko filmer ndax ba léegi si moomam boppam bàmmeelam ba sax kenn waru ko filmer ndax bàmmeelam la waaye nañ gën a moytu bu baax ci yenn majalis yi sëgg ci dari nit ñi kenn du femm kenn te kañ koy gën a dégtal léeg-léeg lii du majlis waaye xadara la kañ koy gën a dégtal mooy ka fa ñëpp fekki kenn ku ci nekk ma ngay séentu bu fay jóge yawe bu doon naa ko sa waaja nga jëf leen tool def fi mu toll nii ñeena ku dee di wax yu metti yu ko dal bu ne cell rek da caa bég léeg-léeg nga dégg ku ca tixit nag boo déggee yenn wala fi wax ko mooy mag mu réew rek ne yaakaaroon naa ko de wala du ma bett de kooku bu doonoon mara démis bu ko yàlla joxoon nu muy def su ko yàlla joxoon ngelaw li balaa kenn noyyi fay su ko yàlla joxoon ab gis balaa kenn xool fay ko bu ko yàlla joxoon ay tànk balaa kenn dem fenn tàgg ko fay ko nu muy demee yaakaar naa ñu bari duñu dem rawati nag di fa jëw moom sunu borom da ko tere ci alquran ne bu leen jëwante moo xam yéen a nga ca xadra ba wala yéen a nga ca majlis ba kon boog majlis moom fu ñu ko tuddee nañ xam ne fu ñu joxe xam-xam moo tax ñu di ko wax waaye xadra moom moo gën a yaatu ku ne mën naa ñëw lu ne mën na faa ñëw mën nañ fa andi lu nekk waaye ñoom ñëpp lañ ko boolee tere bu leen jëwante ñu ne teg mu ne yéen ñi ndax kan moo ci bëgg
mbokkam mu ko jege wala xaritam faatu ñu dagg ci yët ko ne ko lekkal ku ko ci bëgg ku ko bëgg na yëkkati loxoom ñëpp ne pat mu ne fa karihtumu ni ngeen ko bañ ni ngeen di bañe dem ca wana wa dara laal la fa wala yaghtab ba'dukum ba'dan a yuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi maytan fa karihtumu waaye bokk yi ñaar yooyu ni ñu leen di xàmmee majlis tudd naa ko fi nga xam ne moom la waroom xam-xam yi di joxe xam-xam moo mat a wutali te ku fa dem mu tënku ca teggin ya ab jataay laaj ne tekk di déglu bu fekkee déglu moo ko fa yóbbu bañ faa ngistal yorub téere di wëlbateeko wëlbatiwaat wala mu bañ yor kurus su fekkee la muy wax mënu ko ñàkk a wax na toog fa muy toog bu fekkee yàllaa tax ba noppi soog a ñëw déglu si nag ndax fii dañ fi kenn lañ teg ca kaw muy wax ak ñëpp waaye su fekkee ab xadara la nag bu dee majlis la ku cay dem na fexe ba ku mën a yóbbaale la ndax dañ fay rooti te root lu waaye mën a duy rek na ko yóbbaale ku mën a yóbbu nga duyaaleel ko it na la yóbbaale nga duyaaleel ko rawatina nag ndaw ñi rikk nañ leen toqi ci di leen yóbbu ci majalis yu am njariñ yi nga xam ne ña fa nekk buñ tëralul ay téere nit ñi it nañ fay waxtaane lu am njariñ lu tegu ci dëgg te bañ a jëfe bakkan bañ a topp bànneex bañ a topp ragalante ay gannaaw kese waaye bokk yi nañ moytu bu baax moo xam xadara la wala majlis boo xam ne jàngale wuñ fa waaye séentu nañ fa njariñ ñu moytu lool di fa toog ak ñoo xam ne seen bakkan dong lañ topp wala ka fa nekk bakkanam dong lay topp li nit ñi naan diw yow laay topp kooku moom fu bakkanam dugg mu dugg fa bakkanam rek lay topp ndax toogee jataay yu mel noonu day rey ab xol day jural nit ki ëllëg réccu ak perte defe ne mi ngi baax te dara baaxul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jataay boo xam ne toog nañ fa ba jóge fa waxtaane mu fa yàlla waxtaane mu fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la muy jural nit ñi mooy teraataan tera mooy lot ëllëg ñëpp yi peese doo mën a feesal ak réccu gu dul jeex an taqula nafsun ya xasrata ala ma farratu fi janbillah yàlla nañu ci yàlla musal sëñ bu mag bi nag leeralal nañu ko ci yetti bayit yaar daal di indi fa mu ko jëlee boo demee ci téerim ba bu ñuy wax nahju qadaa il xaaj mag ña daa nañ wax mag ña ne su ma ko waxee mooy ñi ñu jiitu ña leen jiitu rek ñi leen mag seeni mag kuy dem ci majlis boo xam ne tërul jiwu fa ab téere waaye ka fa nekk xakiim la boo xam ne lu mu wax téere du ko dindi na ko tànn bu baax ndax mën na koo yaakaar te dem di ko fa fekk waxuma la dem ci jotaay ba waaye ñam yi àndal di dem rek na leen tànn wala tusaaxib in aradta suxba da shafahin aw xasadin aw ragba wala tujaalis gayra man bihi tuzaad diinan wa aqlan abadan tanal muraad fépp foo xam ne boo fa demee doo fa dolliku ci sa wàllu pas-pasub diine kooku mooy kay jàngale doo fa dolliku ci am xel mu ñaw kooku day yeete ci ay xekam yoo xam ne benn téere du ko dindi nee na ñaar yi foo ko mënta am daw ko soo leen dawut doo am la nga bëgg mukk soo ko dee wutali nag foo xam ne sa diine dana fa dolli ko sa xel mu ñëw dafa dolli ko ndax dañ lay yee waar la foofee mooy barab ba fa axbaru bi annama al maru ala diini xalilihi xadiisan nuqila ndax nee na lii mu wax nii du lum waxal boppam nii rek ci coobareem waaye daf ko jële ci xadiis yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu wax ne al maru ala diini xalilihi fal yandur ahadukum ala man yuxalil wala man yuxaalil waaye am na foo xam ne fii tàgg na fa yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lool ca jaaroom boobe mu wekke woon sànni ndax am na ñu tax mu jóg wax nañ loo xam ne yëgu ko dégg ko boobu nit gaa fa nekk ndax jaaro bu muy nii rek ak a takk ak a tekki nee na moom dem na ba àgg ci koo xam ne kii lu waay di jàmbati fa ma nga koy jàmbati ndax ku wax dana la déglu àgg na foo xam ne fii ku jooy moo lay reeloo moo lay bégal ba nga ree ba nga fàttali tax ngay jooy
waaye mooy koo xam ne ki xeebul kenn ci kuy wax ak moom xeebu ca kenn bu doon suñu jamono tey dañ naan soo ko woowee téléphone sax mën nga ko jot mushkin li shaakin wala mushkin li shaaki bishrun li baaki musghin li xaaki wa di nidaa'i tagg wu kawe la waaye am na foo xam ne it nee na ku toog ak moom dana fàtte lu doonoon stress ci moom ndax la muy dotti ci ay noppam di ko dugal ci xolam mënu koo amee fenn dana ko doy sëkk bu dee taw sax du ko yëg ndax day defee ne mi ngi ci néeg bu dëll mbooleem lu baax it day yëg ni muy dugg ci kawar yaramam yi ni ko ndoxam taw di sotti ko waaye nag nee na foofa ña fa daan jëm ñoo yey ndax koo xam ne kanam bi boo ko xoolee rek day mel ni ab jant mu la dotti yi ñu demee kooku rek a mat a toogal moo tax mu ne bani du yuuri maa al xuyuuri baaxi suruuri lil julasaa yi moom sëñ bu mag bi nag waxoon naag ndaw ñi te ba muy bind téereem boobu daf ne mag ndaw a ko tax a jóg yóbbalum ndaw la boo xam ne àgg gut fu mu jëm te mi ngi ci yoon wi waaye borom ba jaaw bu dem ba jàpp ne àgg na su soxlaa mën naa jël su góor gu toll ci digg doole mi tolloo mën naa jël su jigéen soxlaa mën naa jël daf caa bind ne fastaghilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majalisa shaqaawa kon ginnaaw majlisu shaqaawa am na majlisu saada am na nañ wutale majlisu saada te daw ba faw majalisu shaqaawa rawatina nag jamono ji moom moo gën a bari mën nañu tudde léegi xadra tudde duñ ko majlis waaye xadra lañ ko tudde kon boog nit ki ginnaaw faw mu wàlli fenn faw mu wuti ñu muy toogal faw mu wut fu muy tooge ji alxuraan wax na ak moom yonent bi jàngal na ko bu nee ci réew mi sëñ bi bind na ko dama indi yii rek waaye lu bare la loo xam ne day yee nit ki di ko waar waaye bokk yi majlis mooy lan mooy fu ñuy dem di fekk diw moomee day tëralal nit ñi seeni téere dañuy jàng ci diine la wala di leen firi alquran di leen jàngal balaaxa di leen jàngal bayaan di leen jàngal mantiq ak fànn yi tax ñu mën a jàng ñu mën a xam alquran li muy wax foofu moom dama ne ndax fi ñuy dëgmal di fa wuti di fa fekkee ji dëkk ak dëkk ndax ku mel noonu bareete na koo xam ne dañu koy seeti benn ngir li xew léegi rek bu fay jóge mu ñaanal ko te ba noppi boo demee léeg-léeg nga fekk mu tiim mbooloo mu bari di leen waxal ay ci téere yi te bu julli jotee mooy jiite te bu problème àdduna wax problème àdduna jotee ku ne moom nga koy laaj mu wax lam ca xam ndax mi nga am su amagut war nañ koo sàkk ndax jamono soxla na ko lool ndax nit ñi dem nañ ba ku wax ñooy day waraate kese te xamuñu ne waraate ba diina jeex waraate la waaye nag nit ki suñ ko yee xamal ko ne ko lii mi ngi leen di dëgmal yéen a ngi ci jëm daa war a nangoo yeewu am na ñoo xam dañoo lànk nangu ñëw yeewu dañ ne fatuus te ku ne fatuus nanguwut a yeewu ku yeewuwut moom bokkut ca waxtaan wa kon boog nañ moytu bu baax te xàmmee lan mooy majlis ak xadra moom ku ne dana fa dem lu ne mën na faa dem waaye ba ca gën a mata moytu mooy boo xam ne dari nit ñi lañ fay nekke mooy boo xam dañu fay jëw mooy boo xam ne dañu fay jay kañ fay fekk rek di ko jay mooy jayaxu nga xam ne soo ko ne woon tey bu la neexee du taw du ko weddi su ko weddi war dëkk na seet suñu borom bëri buñ ko ne yaatee diw dee ca wéri dem nga daa war ne déedéet du man yàlla waaye daan waaw moom day na càll kon nangu na ko te yàlla mooy dundal mooy rey id qaala ibrahimu rabbi allazi yuhyi wa yumiit ba Namruus taxaddee défier Seydina Ibrahim woo ca kaso ba ñaar rey kii bàyyi kii mu dem da ne ko ana uhyi wa umiit rey naa kii bàyyi naa kee mu dem loo waxati mu ne ko yàlla mi may wax fa inna allaha yati bi shamsi min al mashriq fati biha min al maghrib
yàlla mi may wax mooy ki nga xam ne mooy jëlee jant bii penku bu suba ak ci suba di ko yóbbu ca sawu ba du dox gi ci sawu bi fa buhita alladi kafar kon boog bu xadara bi xumba xumb bañ bëgg laa jox lu yàlla moom nga di ko nangu soo ko nangoo rek dugg nga duggaaleel gaa yi te ëllëg mën ngaa dem ba defee ne jekk nga bay dànkal yi wuti aljanna gaa yi ne yàlla keekat bu demee danañ ko layoog yow kat lu tax am na lu ñu daan wax ak lu ñu daan wut wax te luñ ko mës a wax rek nangu na ko bu ñu baree nag yàlla ne waqifuhum innahum mas'ulun bool ñee ñu dikk ndax li dal gaa yi ñu leen ko bëgg a teg kat duñu mën a dem bàyyi teen fi ginnaaw ak guñ fa nag nañ teel a layoo fi bala ñoo dem yàlla nu yàlla dafa dégg topp te musuñu seytaan nekk pakkam yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin